asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki téléspectateur Iftar TV maa ngi leen di nuyu di leen ziar bëgg a ñëw waxtaan ak yéen waxtaan wu am solo mu doon ab nettali boo xam ne jullit bi dana ci yokkoo jullit bi daa ci jële ay njariñ bi nga xamee ne xaswatu Xunaynin am na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jël aw nit am lum leen séddee ca la ñu jële ca xare ba jox ku ñuy wax al aqrax ibnu xaabis jox ku ñuy wax uyayna ibnu xisnin kenn ku ne mu jox la téeméeri giléem ñenn ci mbokki arab yi ñoom it mu am lu mu leen jox lan la ci jublu woon ngir fexe ba méngale seeni xol ngir raa ak seen wàccuwaay bi ñu am ngir it ñu mën a tasaare woote bi am benn waay boo xam ne nee na séddale gi yonent bi séddale nee na yonent bi maanduwu ci nee na it xoolu ci yàlla seetu ci yàlla Abdullah ibnu Mas'ud dégg wax jooja ne maa ngi giiñ na dinaa ko wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ñëw wax loolu yonent bi mu ko waxee yonent bi dafa daal di commencé changer mer daat ne waaw bu yàllaa kuppi yonenteem maanduwut kan mooy maandu mbokk yi ginnaaw bi mu daal di wax moom sallallahu alayhi wa sallam yàlla yërëm Muusa ndax lor nañ ko lu ëpp liñ ma lor waaye mu muñ Abdullah ibnu Mas'ud mbokk yi mel na xaw a rus wax ci secret wax ci yelu daat ne bis ni ki tey dootuma toxal wax jëme ko ci yonent bi mbokki arab yi dañuy wax bu njëkk ne fexe ba nit ñi kontaan képp ku koy jiimit diñ ci lot arab yi nee nañ irdaau naasi gaayatun la tudrak fexe ba nit ñi bég ci yow kontaan ci yow objectif la boo xam ne kenn du ko jot boo xoolee nit ñi yow sama mbokk diñ ci gis ñoo xam ne yàlla mi leen bind kontaanuñ ci moom am na koo xam ne la ko yàlla sédde doyloowu ko am koo xam ne xeeb na wërsëgam xeeb na poste ba nga xam ne moom la am dem di xool keneen di ko iñaane ca poste ba nga xam ne moom la ko yàlla jox ak liggéey ba ko yàlla jox da ngay gis koo xam ne day bàyyi këram di xool kër keneen yàlla dogal mu di ko ci iñaane am koo xam ne tegul gëtam ca la ko yàlla jox waaye mu nga teg gëtam ci ñeneen ña la ñu am kon bul foog yow nit ñi nga xam ne da ngay juum yenn saa yi yàlla dimbale la nga tegu ci yoon bul foog ne nit ñëpp daañ maase ne la gongo nit ñi gërëmuñ sax li leen yàlla sédde kon naka ngay fexe ba yow ñu gërëm li la yàlla ñu gërëm li nga leen di sédd nagam sédd gi yonent bi sédda lépp yonent bi moom la ay nit di opposé ay nit di am lu ñu cay teg kon yow naka ngay fexe ba nit ñi yéemu ba loo def ñu ne gongo yonent bi nee na yàlla gërëm Muusa ndax lor nañ ko lu ëpp lii mu muñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana jël boppam di ko dëfale ak yónnante yi nga xam ne ñoo ko jiitu woon kon nu nit nañuy jël suñu bopp di ko dëfale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu fekkee ne da nga am doom boo xam ne bëgg na mu mel bëgguloo ko jëlal yonent yàlla Nuux nga dëfale ko sa bopp amoon na doom waaye dafa bañ warandoog moom ca gaal ga bu dee da nga am baay boo xam ne dafay moy yàlla jëlal yonent yàlla Ibrahim nga dëfale ko sa bopp parce que baayam Azar ab yéefar la woon boo amee soxna boo xam ne daf lay moy loo ko digal du ko def du déglu benn yoon sa kàddu jëlal yonent yàlla Nuux jëlal yonent yàlla Luut alayhim assalaam kenn ko ne ci ñoom amoon na soxna waaye dafa daal di mujj weddi bu fekkee ne da nga am jëkkër boo xam ne dafay moy jëlal Asiya bintu Musaahim nga teg ko ci sa kanam yàlla tabaxal na ko kër ca àjjana ànd ak loolee soxna Firawna bi doon wax naan ana rabbukumul aala bu dee da nga am ay dëkkandoo ay mbokk yoo xam ne dañu kàccoor jëlal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga defale ko sa bopp ndax bàyyi taxam bii di Abu Lahab nu ne wax na ko yonent bi tuumaal na ko ne du waxkatu dëgg tuumaal na ko ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njabarkat la waxuma la ak lor yi nga xam ne daana ko teg moom ak soxnaam si ñuy tudde Ummu Jamil bu fekkee ne da nga ñàkk ko foot yow ko sori woon lool ci sa xol jëlal yonent yàlla Yanqub alayhi salaam
nga teg ko ci sa kanam bi mu ñàkkee yonent yàlla Yuusuf bu fekkee ne da nga feebar bu mitti boo xam ne ñu ngi laam-laamee ndax di nga ci jugam déet jëlal yonent yàlla Ayub ngalawaay bokk bul caalik jëlal yonent yàlla Ayub nga teg ko ci sa kanam bu fekkee ne dañ la tuumaal wax la loo xam ne yow sa wàllu bopp xam nga ne loolee niwut jëlal yonent yàlla Yuusuf alayhi salaam kon jaar-jaari yonent yi duul matière bu ñuy nettali ngir defale ko suñu bakkan waaye ay leçon ak jàngat lañ ci war a jëlee